metti na ci njaboot gi ñàkk seeni njaboot waaye seeni doom waaye metti na tamit ci askanu Sénégal yépp ndax lii di xew ndaw ñi di mbabb ñoom ñëpp di dem bitim réew yooyu ñu dem il faut que ñu xam ne que ay malaaka tabaxuñ ko ay jinne tabaxuñ ko ay doomu aadama yi nekkoon ci jafe-jafe gëm na seen réew dafa waroon soppeeku ñu toog di ko liggéey rek ko liggéey ba mu mel noonu ba ñoom ñu bëgg faa dem ci condition yi ñu fa bëgg a demee. Gouvernement bi yàggul dara boole na gendarmerie ak police armée sax boole nañ ko ci lu ëpp weer ñu ngi doon dàqante di patrouiller ci plage ba tere nañu lu mat benn téeméer ak juróom-ñeent fukk ñoo xamante ne dañu doon waaj a dem ñu téye leen. kon gannaaw solution yooyu ngi ñuy ut pour tere nit ñu dem ñu ngi tamit uti pexe pour jox ndaw ñi liggéey waaye dëgg gi tamit mooy du ñuy dem ñëpp amul liggéey am na ñoo xamante ne am na ci luñ jàpp waaye xëy na dañoo bëgg lu gën a bari ba tax ñuy jël risque yi ñu bëggoon leen wax ne àdduna dara xëyul sotti te njaboot yi nga xamante ne ñooy teg pression seeni doom nañu xam ne que pression sa njaboot lu baax la ci waajur bu koy teg ci njabootam waaye na doon pression positive maanaam di ko ñaax mu gën a góorgóorlu mu gën a am jom waaye jom ji ko toogloo fii muy liggéey li ko yàlla wërsëgale mu téye ci loolu. pas teg ko pression ba moom dootul xejjati Sénégal ba dem wala dee wala des fii gën nekk ñaari alternative yi mu am loolu mënti doon pexe kon na Sénégalais yépp xam ne lii xew fii. solution yu gouvernement bi ñëw doore egsi di mettre en place mënul xëy rek ñëpp amandoo liggéey ci ndànk-ndànk la ñuy saafara problème yi ñu fi fekk ba ku ne xam ne Sénégal ñu ngi koy liggéey te ku ne war a jàpp na tamit sa loxo dañ ko ci war a dugal kon dina am idiir ndax lépp xëyul sotti te ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi gis nañu xam ne seen responsabilité doo ko seetaan da ngay def lépp pour mu bañ a xaru wala pour mu bañ a sotti nañ ko jàppaleen ko balaa muy dee ngay dégg jàppaleen ko balaa muy dee googu nag jàppaleen ko balaa muy jël géej ci dee mën ko fekk ci la bokk moo tax fan yii di ñëw ci lu gën a gaaw sax gouvernement bi dina teg numéro vert maanaam fenn foo xamante ne ku fa nekk mën na faa woote te bu ko jaree sax dinañ ci teg ay neexal pour ñi nga xamante ne ñooy yoole ñi bëgg a dem dinañ sowee bakkan waaye dinañ am tamit ni ñu leen neexalee ndax ñu mën a xam ne lii ñu nekkee di ko xeex gouvernement bi kese doyu ci ndax gouvernement bi mënul nekk ci plage bu ne waaye ku ne ci plage yor fa sa téléphone gis ay nit ñu dem xamal ne jéego toll nii war na ci mën a am kon ku gëm nga war a mën a tere nit ñi jël risque bu toll nii lu xew nii ñu ne 80 personnes ñoo ci nekkoon te 4 rek ñoo ci rescapé kon daanaka lu mat juróom-ñaar fukk ak lu teg ñàkk na fi seen bakkan te lii bu muy xew ba tey 2007 ba tey ba 2024 bii ñu nekk nii léegi mu ëpp ñaar fukki at ñi ci ñàkk seen bakkan bari na lool te ay ndaw la ñu ñoom ñoo war a tabax réew mi kon responsabilité collective bi ak solidarité bi entre ci biir sénégalais yi na ko ñëpp na ku ne jàpp na responsabilité boobu nu mu gàlloo ci loosu gouvernement bi noonu la gàlloo ci sa loos te nga jouer sa partition loolu mooy tax en attendant que solution yi ñuy mettre en œuvre maanaam pexe yi ñuy nas wane résultat yi ñuy xaar ku ci ne nekk un sentinelle par rapport ak migration yi di xew lii moo nekkoon li nga xamante ne bëgg naa ko fi jukki ci ay kaddu te delluwaat masawu njaboot gi yëpp ñu ñàkk seen doom masawu askanu Sénégal waaye di wax ndaw ñi nañu gën a takk seen ndigg boole koog muñ te ñu booloo liggéey réew mi ñu xam ne bu yàgg balaa muy yàgg incha allah dañu commencé gis résultat yi nga xamante ne ñoom lañ diglanteeg ñoom waaye réew mi kenn du jóge bitim réew di ñu ko tabaxal. ni waa bitim réew toogee ba tabax seen réew ba mu mel ni suñu doom yi di jël risque dee pour dem fa noonu lañu war a toogee fii gëm ne réew mi fii lay changer bu amee lu ci doxul ñun ñëpp ko war a jubbanti ndax ku ne am nga fi responsabilité te fii lañu yàlla tanal asalaamaaleykum wa rahmatullah
jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ko déggandoo président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom lañ doon déglu noonu moom yëkkati na ko jëm ci rek li nga xamante ne moom moo xew foofu ci fii li xew sax fii ci diwaanu Mbour gis nañu déclaration bu am solo bi nga xamante ni moom def na ko mu daal di ñaan rek immigration clandestine ak kaddu yi nga xamante ni rek moom daal dina koy yëkkati jëm rek ci ñaaxaat ndaw ñi ñu toog liggéey waaye ci ñaaxaat ndaw ñi tamit ñu gën a takkaat seen ndigg ngir lépp loo xamante ni rek daanaka yaakaar gu ñu am ci ñoom ba fat leen daañu ko matal waaye tamit daañu gëstuwaat ndaw ñi bu baax a baax ngir lépp loo xamante ni rek lu ñu yaakaaroon la ci ñoom ñu mën koo daal di matal. moom son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la ñuy seen noonu dugg na ci otoom mu ngi noonu di dem na foofa ca diwaanu Mbour jóge na fii ci diwaanu Mbour mu ngi noonu di départ jóge na foofu ci diwaanu Mbour mu ngi noonu dugg na ci otoom mu ngi noonu di waaj a quitté autorité yi nekk fii ci Mbour ñu ngi koy ginge muy Saliou Samb waaye muy Cheikh Issa Sall tamit maire bu Mbour Cheikh Issa Sall maire bu Mbour moom mooy waaj a yëkkati kàddu noonu gannaaw njiitu réew mi ba mu waxee ba pare maire bu Mbour la ñuy déglu Cheikh Issa Sall moom mooy maire bu Mbour moom la ñuy waaj a déglu ni yëkkati ay kàddu. C'est vrai. Voilà. Monsieur le maire, on a tous vu la situation. D'abord, quelle a été la position de la municipalité depuis que cette affaire est tombée dans le département? Comme vous le savez, hein, c'est un événement qui tombe sur la tête de la commune de Mbour. Donc c'est la commune de Mbour qui a le plus grand nombre de victimes par rapport à cette tragédie. Donc c'est pour cela que vraiment nous l'avons vécu très difficilement. Mais nous avons également déployé tout ce que nous avions pour assister les populations, mais également les familles des victimes en relation avec les services déconcentrés de l'État et sous la haute direction de M. le Préfet. Donc depuis lors, on est avec les sapeurs-pompiers, avec la sécurité, avec l'action sociale, avec le développement communautaire, mais avec l'hôpital et les cimetières pour vraiment